Haji Ousmane kon nag boo demee nga xamal ko ne ko fa tabarakallahu moom day bàyyi na ma xel waaye man it bàyyi naa ko xel nga tegal ma nuyoom mam famille mam Gora Sané yépp mu tegal ma ko ci loxo xalifa bi Pape Cheikh ak njaboot gi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp fa tabarakallahu sëriñ Abdoul Aziz ci matam sëriñ Abdoul Aziz ci fonku kóllëreem mu xam ni seen diggante yéen ñaar fii tey di pencum mam Gora Sané ni ma ko waxee sànq ca joxoñ ba mam Cheikhul Hadji Malick joxoñoon ne man Maodo may gàmm sama gàmm di wéet bëgg naa su ma koy defati fii ba Gora Sané nañu ñëw fekke si ko ndax ku amul lu dul genn dëgg di ko wax ci genn guddi bu sañoon koo njaboote nga fekke si ko joxoñ booba nag ndekete yàlla sunu borom tabaraka wa taala am na lu mu ci ndëxañoon ndax Maodo dafa wax ni hum rijalun fa ya bushra muhibahum musaddiqan bi karamatin min allahi saqani allahu ka'san min mahabbatihim li kay akuna min al ahbabi fillahi mu ni man Maodo de ku yàlla jox cër nangul naa la ko kon ba muy joxañ xam na ni maam Gora Sané cër bu mag yàlla teg na ko ci ndoddam waaye yàlla boole koog maam Cheikhul Hadji Malick radiyallahu anhu kon cër booba nag mooy rogaat ba li nga xam ni tey moom la fi bàyyi góorgóorlu gu sët yi góorgóorlu moo tax ñu yóbbu ko fii ñu ko indi tey waxkat ba dafa wax ni laa taqul asli wa fasli abadan innama aslul fata ma qad xasal qad yasuudul mar'u min gayri abin wa bi xusni sabki qad yunfasaxal kon lu way jur ya mën a def lu maam ya mën a def bu doom yi nasaxoon lépp nasax waaye bu way jur ya defee maam ya def bu doom yi ñëwee am yitte mbir ma day jolli jëm kaw asamaan ala himmati fajal ilahiya aliyatan li an sirtu xurran xaalisan kulla wijhati maam Cheikhul Hadji Malick Sy tabarakallahu loolu mooy maam Cheikhul Hadji Malick li mu jàngale rek mooy yitte ndekete kon fu doomu adama yegg rek yitte moo la fa yeggale almar u yëccaxalu suma yëccaxalu soo jëxalin fii asri dalalin wama fuddi kon doomu adama ndekete fu mu yegg rek yitteem moo ko fa yeggale alxalifa Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum day faral di wax ci waxataanam yi di wax ni doomu adama su amee ñaar mën naa raw adduna mën naa raw alaxira ñu ne ko ban mu ni ku am yitte raw ku am kilifa raw ñu ni ko naka mu ni ku am yitte doo tardé ku am kilifa doo jaaxle mu misaal ko ci afaman yamshi mukiban ala wajhihi ahdi aman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim kiy doxee bët wala kiy doxee jë sëpp jëwam di dox di dem ak ki nga xam nit ñaari tànk lay doxee dox ndànk dem yoonam ñoom ñaar bu ñu arrêté rek du ñu bokkale dinañu xam ni kii jëam xoos na te li ko ko yóbbeem mooy amul kilifa waaye ki am kilifa dafay daagu ndànk ak ndànk toog jàpp njaamuram ñu xam ni kii kilifteef moo ko indi fii kon nag ñaari yooyu Pape Alhaji Ousmane Serigne Abdoul Aziz Al Amine nee na gis na ko ci yéen gis na ko ci njaboot gi waaye rawatina yow mii tey yitte bi mu ngi fi waaye kilifteef gaa ngi fi kon nag fa tabarakallahu loolu nee na mu ngi lay ciy dollee ñaax nee na mu ngi la ciy dollee sant nee na mu ngi la ciy dollee dëgëral nee na mu ngi ci ànd ak yow guddi ak bëccëg di ko feddali daa iman ci kanamu njaboot gi yëpp fa tabarakallahu moo tax wax nañu wax joo xam ne bi ñuy ñëw mënuñu ko wax ndax moom kenn mënu ko wuutu ci barab waaw mu ànd koog doomam yi nag Serigne Cheikh Tidiane Sy Mouhamadoul Mansour bi may ñëw ci yoon bi Mame Malick Sy mu ngi may téléphoné ne ma Serigne Cheikh daf maa yónni fu sori waaye nag ma ndokkeelal Pape Alhaji Ousmane kon nga xam ne yow waa Tiwaawan ñëpp la ëmbal cofeel waa xadara ba ñëpp la ëmbal cofeel waa kër Seydil Hadji Malick ñëpp la ëmbal cofeel waa kër Cheikhul Khalifa ñëpp la ëmbal cofeel ndax sa digganteeg Serigne Mansour ñun xam nañ ci lu wér dox nañ ko ba tàyyi sa digganteeg Serigne Abdoul Aziz mii fa tabarakallahu xam nañ ci lu wér ci Serigne Babacar Fall mii di Khalifa Ndiaye Naas daa iman dañuy toog di la jëw di la waxtaane kon nag Serigne bi ñoo ngi lay indil kaddu xadara ba ñoo ngi lay indil kaddu Tiwaawan te xadaratul malikiya nag buñ ko waxee mooy xadara Mame Gora Sané Niang bii ndax mag ña fa tabarakallahu la ñu doon bënn ba ñu ko bënnee ba mu wér dañ ko jox mu wallaan ba fépp foo xam ne war naa tooy mu tooy matama daana baxruki min kudurin
fasaafin salsalun bahrul amini gis nga nabiyun abqariyun aryahiyun safiyullahi soo xuluqin bayuni xuwal xirniinu xirniinul baraya bul way baal ma rek bul way dafa da shabihul wajhi soo xalqin asini fa tabarakallahu jërëjëf waaw jërëjëf gis nga Maodo gis nga maam Cheikhul Hadji Malick ilahi ya ilahi tawbatan xablal manuuni ñaata ilahiya la ñett wala ñeent ilahi ya ilahi tawbatan boo jëlee julli suba nga jël julli tisbaar jël julli tàkkusaan jël julli timis moo doon nag téewale ko nag ilahi bi tawbatin jullik fajar la jullik tisbaar la jullik tàkkusaan la jullik timis la moo doon nag ni lépp nag maa ngi ko ndaxañ nag bi tawbatin kon bu jullee gee nag ñaan yàlla raf bakkaar yépp diggante timis gaag diggante fajar gaag tisbaar gaag tàkkusaan gaag timis ga bu jullee gee lépp rafet mu ni kon nag yàlla ñaan naa la moo tax yàlla ne ko defar naa sa lépp moo tax mu ni yàlla kon boog law kaana baabuka laa yaati soo isamin kon fa maa duxita xafurun kulla awsaari man wax naa yëg naa ni wax ji rëy na waaye xaatabtu rabbi xitaaban laa yaliixu bina kon faxfir yow yàlla li abdin min al athaami xayaari gëlëm rek moo tax mu wax ko waaye du leneen kon nag tabarakallahu loolu rek la ñu sëriñ bi yéen woon Pape Alhaji Ousmane duñu ci dolli leneen ndax mu ngi guddi te suba dafa xaw a xat te tey yaakaar naa ni am na waxtu bi fu muy toll dinañu xaw a bloqué yenn heures yi loolu rek fa tabarakallahu moo tax waaye ñoo ngi yemale foofu sunu kaddu sa digganteeg sëriñ bi yow xam nga moom xam na la waaja waxoon xam naa yow xam nga sëriñ Abdoul Aziz Al Amin xam na daje ngeen ci àll bi ay yoon biti réew fu nekk daje ngeen biir Tiwaawan miraaran ñun xam nañu yow xam nga sëriñ Abdoul Aziz xam na te li ngeen xam yéen ñaar ñun xamuñu ko kon nag fa tabarakallahu moo tax mu yebal nu ñu ñëw ànd ak njaboot gi yëpp fa tabarakallahu fekkee sil la bisam bii nga xam ni bisam maamam la bisu baayam la bisu ñëpp la fa tabarakallahu mu ngi lay ziyaara mu ngi lay ndokkeel mu ngi lay jotal ziyaara waa Tiwaawan yëpp fa tabarakallahu xalifa ba Serigne Cheikh Ahmed Tidiane si ak mboolem usra mam Cheikhul Hadji Malick foofu lañ koy daaneelee rek asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. jërëjëf si ñëpp ñëw na nuy si la ka gàcci gàcci bi bari àll bi mu leer doo jawharul kamal yi doo ay lele yi def tilawatul qur'an yi def astaghfirullah ñëpp ñëw na lépp leer la samam jooje moo dundal la Maodo nekkoon te mooy bay tool yonent Yàlla Muhammad waaye daf leen ni màggal yonent bi mu teg Muhammad ni ko loo xulqun hasbun wa birrun wa wuslatun wa sabrun ala jali jooli wa muhlatun wa watun kamalat min albadri jumlatun am na bay yonent bi am na muhibun lam taayul muxlatun min annaasi ilaa safaarum alxubb sëriñ ñu doon nuyu rek sëriñ Assane dañu doon nuyu di la ziar ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel léegi la ñu ñëw ngir cofeel goo ak ci noonu ba nu yëg ko moo tax nu ñëw teew ci bés bi yàlla yàlla guddal sa fan ñu yàgg la ziar ci bëgg Seydina Muhammad waaw daayira yi ci biti ñu ngi